xam naa sax ci loolu la ñu wëy keneen koo xam ne du ñàkk min nga ko mu di Cheikh Bara Ndiaye. minante ngi nam. waaw xam nañ bu baax. ok li nga xam dal na ko démb naka nga ko apprécier. ci koo xam ne dafa liggéey am otoom teg ko ñu taal ko noonu. ni ma ko jàngate rek dama koy massawu boo ma ko laajul woon it am naa yéene pour massawu ko ndax nit ku baax la nit la koo xam ne xam-xam rek mooy li ko ñor. nit la koo xam ne nit ku dëggu la nit koo xam ne li mu gëm lay wax nit koo xam ne itam xalaatam lay wax nit koo xam ne itam ragalul kenn ku dul yàlla mi ko bind. nit ku dëggu la yàqal nañ ko yàqal bi nag du lenn lu dul moom ak Ousmane Sonko la àndal fii jamono bi may waxee yow nii képp koo xam ne yaa ngi ne Ousmane Sonko lay àndal yaa ngi en danger waaye oto boobu ma di ko xamal ne ko li mu am moo ko ëpp ni ko yàlla xañee dana ko jox bu ko gën te na mu sonne woon ci bii ba jënd ko du ko sonne ci bii yàlla rek a fi nekk lépp loo xam ne mi ngi ci sa loxo ñu yàqal la ko ngir Ousmane Sonko dangaa jihaad ak lu mu mën a doon lii nag oto yi ñuy war nii du dara li fekk doomu aadama yaa ngi fi di dund li nga ñàkkoon mën nga koo amaat ñoo ngi koy massawu di ko ñaanal suñu borom subhanahu wa ta'ala yàlla na ko suñu borom jox bu gën bi mu yoroon tey mu gën a fagaru lu mu man waaw dëgg la ki ko def nag def na lu ñaaw te yaakaar naa ni yoon a ngi fi yoon dana ko topp ba li ko ci yoon may itam mu jël insha allah rabbi ci kàttan. mais est-ce que yaakaaroon na lii aussi nuyoo woon na bu yàgg parce que gis nañ fi récemment ay këru responsable yoo xam dem nañu attaqué ko ci ay nit yoo xam ne aussi ñu ngi ciblé seen kër et cetera et tout est-ce que jàppaloon aussi ci mbir mi xawoon na nuyoo mais tekki-tekkaarlu beneen wàll gi aussi moo tax mbir mi commencé di jël benn wàll mooy ban wàll. beneen envergure gi. luy loolu luy envergure mooy lan. beneen sens bi nga xam ne jël na ko je veux dire parce que bi ñu attaqué këru yenn ci ay ministre dégguma ñenn ci askan bi ñaaw la koy tout tey bu ñu attaqué bu Bara Ndiaye ñu gis ñi naan pourquoi ñu attaqué tout est-ce que par kon yaa ko déggul yaa ko déggul par parloo amul si yaa ko déggul kenn ku nekk bu ñu la yàqalee say bokk dinañ jóg taxaw wax ko su ma ko yëguloon du ma ci mën a wax bi mbir mi xewee yëg naa ko maa ngi koy masawu ok bi mu xewee laa ko yëg man koo wax leneen li ma yëgul xaw ma ko yëguma ko xëy na ñoom seeni bokk yëg nañ ko mais yëg nga fi ay ministres yoo xam ne ni attaqué nañu seen kër yëg nga ko fi waa léegi ñooñu ndax laaj danga ma koo laaj laajoo ma ko de li nga ma laaj laa la tontu mooy Cheikh Bara bi nga xam ne man ak moom ñoo bokk ci terrain bi di ñaan. non laaju mooy est-ce que mbir mi yàggul nuyoo. yàggul nekk ci biir ñu teel di ko parparloo lii nii di ko jéem a denc ba finalement mu yegsi fu mu yegsi lii nii yàgg na am. voilà loolu laa wax. lii nii yàgg na am waaye Cheikh Bara politiqueul Cheikh Bara du politicien. ci Pastef la bokk de. waaw non ci Pastef bokk ci Pastef dafa nekk ngay tax ngay politicien xanaa kon Sénégal gépp ay politiciens lañ. bokk Pastef taxul nga nekk politicien mooy nga nekk ci activité nekk ci politique man mi di wax ak yow politique du ma politicien kon li nga xam ne des mooy Cheikh Bara nit la ko jàpp njàmburam li mu nekk mooy ñaan ci yàlla ak li nga xam ne si ne ay liggéeyam ma ngi ci donc léegi ñu fekk ko moom amul dara loo xam ne yor na ko ci réew mi lu dul kurusam si jaadaam tey ñu ñëw attaqué otoom yàqal ko am na ñenn ñuy waroon a mën a yàqal waaye nag li ñu ko yàqal li mu am moo ko ëpp de lii ñu ko yàqal nii du dara de du dara ci moom lii du dara. ok dafa am beneen laaj aussi buy ñëw sama xalaat chaque fois. parce que bu ñu gisaat ñu attaque yenn ci ay këru responsable yu bokk ci état bi. dañu naan xale Pastef la. am na sax ku ma gis mu koy laaj ci réseaux sociaux yi. naan cette fois ci du ñu wax ne xale Pastef la. non xale Pastef yi du ñoom ndax xale Pastef yi yàquñu tojuñu dafa am mbir moo xam ne nag saa bu xewee dafa am ñoo xam ne dañ ciy def te bokkuñu ci dañuy jóg di def loo xam ne bokkuñu ca ngir rek ñu bëgg na jaaral ne ñee la te fekk ñañ tudd na ñoom la doonuñ ca dara loolu dafa bari lu muy am waaye xale Pastef yi nit ñu jàmbure lañ nit lañ ñoo xam ne Ousmane Sonko rek lañ ne dànn moom rek la ñuy xool parfois nga dégg ñu ne boo waxee ñu saaga la déedéet yàlla dafa dogal dafa am xale yoo xam ne xale yu yewwu lañ yoo xam ne xale yu mën a tontu lañ nag xam seen droit bu baax xam seen loi bu baax xam li leen seen yoon digal moo tax lu bari bari boo ko waxee ñoom ñu aw tontu lu tegginu nag waaw. tontu lu tegginu nag. ok jàpp nga ne yoon dina leeral cette affaire pour que ñu xam parce que dégg nañu fi ay këru ministre yi ñu attaqué dañu toog 2 ou 3 jours ñu ne ñu diw ñoo ko def teg nañ ko loxo est-ce que jàpp nga ne cette fois-ci sera le cas.
kaa moom pour kaa bu Cheikh Bara Ndiaye waaw su fekkee yoon am na ci dëkk bi de danañ jàpp ki ko def su fekkee yoon mi ngi ci dëkk bi danañ jàpp ki ko def. ok te am nañu setti xel mu dal itam ne danañ jàpp ki ko def. ok ndax Cheikh Bara mosoo koo xam ci mosoo koo gis ci yu bari parfois na nga gis Ousmane Sonko génn mu dem génn ànd ak moom waaye taxul mu nekk di wax benn wax boo xam ne wax bi boo ko toppee ba ci biir a biir war naa mën a jur lii ci moom daal. ok waaw kon am nga yaqin que ne danañu ko leeral. incha allah rabbi ci kàttanu yàlla am naa ci yaakaar su fekkee yoon am na. danañ ko leeral incha allah ci kàttanu yàlla. leneen liit mooy bi ñuy commencé laa gis vidéo yi mu di Bougane Gueye Dany dem ca diwaanu Kaffrine ñu gis ne cortège bi dañu ko attaqué loolu dugguleet parce que gisoon nañ fi président de la République di amal tournée économique muy amal ci beneen wàll gi teg tànk la ko tuddee xaw ma tibb tànk gisoon nañ également ñu jot ko attaqué tout finalement question bi mooy fan la ñu jëm ak les acteurs politiques ak si tension bi nga xam ne en amplifier. waaw xam nga jamono bi ñu toll nii Sénégal dañu gis ci ñoom loo xam ne xamuñu ko woon. politique yàgg na fi am waaye nag lii di xew nii nag ak ni mu xewe néewaa na lool ak la ñu gisoon nam daan xewe Bougane Gueye Dany ba muy jóg fan la jëmoon. fan la jëmoon wala doon doxali doon amal ay tournée ay nemmeeku ay tournée waaw donc moom nag citoyen la am na droit. képp koo xam ne citoyen nga ci réew mi. am nga droit dem fu la neex. mais bu ñu demee ba menacer di menacer aller li nga xam ne moo di liberté de circuler aussi quelque part loolu it. fan lañ ci jëm maanaam wàllum dem beeg dikk bi. waaw xam nga dama ne la léegi ne la nit ki war am na droit dem fu ko neex am nga droit am sa gasoil wala sa essence. ngay dem dëkk bu la neex réew bu la neex ndax ay sénégalais lañ nag. citoyen lañ. am nañ droit dem fu ñu neex li fekk yaa ngi légal. am kayit yi nga war a am foo war a dugg foo bëgg a dugg war nga faa mën a dugg waaw. mais li ñu gis ni image yi fan la mën a yóbbu Sénégal. waaw xam nga ñaaw rek. ci ay opposants yu ñu gaasé ci ay opposants yu ñu toj ay vitres ci ay opposants yu ñuy teg ay dossiers et cetera. fi mu mën a Bougane Gueye Dany génn après on a vu ces images aussi. fi mu mën a yóbbu rek mooy image bu ñaaw rek ci yeneen réew yi nga xam ne ñoo ngi jàkkaarloo ak ñun ndax léegi yaa ngi gis ne ay France Inter France 24. chaînes yi nga xam ne seen étranger yu baree bari yaa ngi gis ñu koy génnee. mu ñaaw trop kenn musta woon a xalaat ne Sénégal dana egg fii Sénégal ñoo ngi ko xamee woon ci réewu tranga dem ba réew mi egg fii ñuy bundu xataal ñoo xam ne da ngay jàpp ne sax ñii duñu ay nationalité lu doy waar la nekkut nag loo xam ne lu rafet la ci deru ki nga xam ne moo jiite réew mi. ndax daf koy ñàkk nag daf koy joxe de. réew mi daf koy joxe de. dafa mel ni àq ak yelleef doomu aadama yi dafa gën a dellu gannaaw gannaaw jeex ci lu bari ndax fi ne. nañ xamee woon réew mi demewul woon nii. mais Abdoulaye Wade fi ne jamonoom bi muy tar am na loo xam ne bu fa eggee dafay dellu gannaaw. te ku neexoon a digal nag la ku neexoon a digal nga xam ne kilifa bu ñuy wax ak moom muy dellu gannaaw te dafa war a am. ok nit ki doomu aadama dafa war a am kilifa. nit du caagi ne yow yaay buur di bumi man kese keneen déedéet nit dafa war a am kilifa. kilifa yi nag bu ñu la ñaanee dara lu mu metti da nga koy def. ok waaw mais njiitum réew moom nee na Sénégal ñu ngi ci jàmm de. waaw Sénégal moom kenn ku ne xam na ne mi ngi ci jàmm dafa amul dal. nee na amul it ay détenus politiques comme ni ngeen koy waxee. man yaakaar ne ci wàllum TER baa ngi fi wàllum BRT baa ngi fi. donc yëpp daal ci xalwatu de dama ne daal ci xalwatu ne ci biir néegam génnut wala yëgut li xew. ok nan nga may nekk njiitu réew naan fii am nag dal mënut a am dal. politiciens yi amuñu jàmm amul kenn ku am jàmm fi mu ne nii ku ne mbirum ndaj ñu ne rat tëj. ñaari kàddu yu junoo rek boo ko waxee ñu ne la kaay toog fii xaar pine boobu la ñu war a bàyyi pine bi ñuy pine doomu aadama yi la ñu war a bàyyi nit ñi dafa am dañuy nelaw rek waaye gis nga. nañu delluwaat gannaaw xam ne fi ñu toog nii Macky Sall mi yor réew mi incha allah rabbi ci kàttanu yàlla bentoo diir bu gàtt da koy joxe na ko rafetal su neexee da koy joxe su naqaree da koy joxe ala kulli xaal. ok am na jëmm yoo xam ne. jamono bi yàggul dara bi Abdoulaye Wade nekkee ñoo doon buur di bummi tey jii fi mu ne nii anañu doonatuñ dara. jeexal nañu loolu kenn ku ne war na koy mën a xalaat. adduna nguur gu dul nguur suñu borom subhanahu wa ta'ala day xëy jeex na delluwaat xelam xam ne kii ndaw la loo xam ne li ci loxoom yii la bëgg a fuqarti te dina ko fuqarti kenn mënu ci dara ci kàttanu yàlla insha allah. nañ fexe yàlla dimbali ko suturaal ko ba 2024. ñu bu ñu demee élection premier tour mu jël ko insha allah ci kàttanu yàlla soppi réew mi. soppi xar kanamu réew mi. ndax da ngeen